asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. mbokki taalibe yi mooy li nga xam ne moo bokk ndigalu Sëriñ Tuubaa digaloon sañ def te ànd ko def ko def ñu wax li ñu ko def. bokki taalibe yi murid yi nga xamee ne ñoo ànd ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa digle woon ñu ànd koog moom te def ko defin wu rafet. ci bokki ñi nga xam ne ñooy bokk diine islam ci sañ defoon bu nekk ñu nekk ci. ak ñi nga xamee ne ñoo bokk diiney lislaam te ñu ànd ak moom lu mu nekk ñu nekk ca. ñu ngi sant ci teew gi ñu teew si bis bi. mi ngi sant ci teew gi nga xam ne teewe nañ ko bis bi. ma leen na ñoom ñëpp. gis na leen yéen ñëpp. tuddoon na it seeni tur yéen ñëpp. waaw délégation yooyu nag fii mooy délégation yi nga xam ne bàyyi ko nañ ci yenn barabi lislaam yi teew fi. ñun ñëpp di leen siyaare di leen sant. sëriñ bi mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen sant. léegi loolu itam nga xam ne gouvernement bi dafa muy chef de service yi nga xam ne service bu ne. ku ko jiite di kanam. la ca tege it mooy délégation bu gouvernement bi nga xamee ne chef de service yëpp teew nañu fi ñoom ñëpp la ñu leen digaloon it ñoom ñëpp def nañu ko. ñu ngi sant bu baax a baax. mi ngi leen di sant it ci taxawaay boobu. taxawaay bi ak jëf ji yëpp yéene lañ ko def. taxawaay bi ak jëf ji lépp it yéene lañ ko def. ñu ngi sant kilifa gi leen yëbaat si woon ndax buñ ko yéenee bu leen yëbatu woon duñ mën a ñoom duñ ko mën a def. mi ngi sant it kilifa gi nga xam ne moo leen fi yabal muy président Abdou Diouf ndax xam na ne li ñu def lépp moo leen ko digal loolu nag mi ngi ko def ci yéeneem ak ndigalam kon mi ngi koy sant bu baax. li sos nag mooy fàttali sama bopp laay jëkki. li ci tege nee na mi ngi fàttali boppam di nu fàttali nun taalibe yi. li nu tax a jóg tax nu fii dikk bàyyi na fi. li nu tax a jóg tax noo dikk te loola bàyyi na fi. jaamu yàlla sunu borom. muy jaamu yàlla sunu borom. ak sant ko. ak sant ko. sant bu baax a baax. nee na mi ngi sant sunu borom bu baax a baax. boo xam ne jëloon nañ ci def ko waaye na mu koy yooyee waaye na mu koy def. nañ ko mënee rek. cant goo xam ne nee na lott na ci def ko nam ware waaye lam ca man lépp moom mi ngi koy def digganteem ak boroomam. sant yi itam jaamu yàlla ak sant yàlla ak tudd yàlla ak ñaan yàlla yooyu mooy tax suñu diggante suñu borom. mi ngi nuy fàttali it jaamu yàlla tudd yàlla. sant yàlla. jéggulu yàlla. jéggulu yàlla. ñaan yàlla. ñaan yàlla. ñu ko fas yéene def tuub ci jéggulu. nee na mi ngi fas yéene def loolu yi te du ñu digal ñun ñëpp na maase ci di tuub ak a jéggulu. أعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك أعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك loolu aaya jooju. nee na laaya jooji. nan ci nekk te fas yéene sax. nan ci nekk te fas ci yéene sax foofu sunu borom dafa wax ne amul benn buur bu dul moom kon nag foo toll na ngay jéggalu li dox sa digganteeg moom ci ay bàkkaar. te loolu yi sunu borom dañu ko digal nun ñëpp julli ñu góor ñi ak julli ñu jigéen ñi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala sayyidina wa ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. وفرج عن أمته صلى الله تعالى عليه وسلم بالساعة الإسلامية آمين يا رب العالمين وقد تسيء ولهم لا فارق أتى إلى خاتك بالساعة الإسلامية فرج بها المسراء أمتي أخرج أمتك كذا محمد في الساعة الإسلامية في آية صلى الله عليه وسلم وجاهه وجاهه ما أمتها يا حيث يقعنها
وفضلنا على سبيل الإيمان فرجنا بالله من الجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين وسواء لجميع المحسنين والمحسنات أولياء المؤمنين بالله والرحمن والرحيم يحب من يحب ولكم ورحمه إذن كريم وجفر يا ابن أسد لمن يجمع رجاء حب سيد الإيمان والإسلام خير بصالة بالعملات وحضرنا بالأخرين يا خير من وجوه بالتقديم رفع الصحيح إنك يا سكون يكرم من وجوه الشكر بالحق ويسير الكريم حبله إجابة يا محمد قبله الله الرحمن الرحيم يا أنت قريب من وجه مسلم يا أحد بسنة وأصنع في أخذ التيسين خيرا صلى الله وسلم على رسول الله سيدنا وعلى آله وسلم يقضي الإحسان كي يسلم فارك عسيرا ولا الله سبيل تقبل هذه الساعة ويسد الأسم القيمة ويأخذ الأسم الساسد وكلما كان الله بخير تقبل الأسم الفضل كل ولا يصبر عيناه ولا لمن لا فلا كذا ولا كذا آخر السعيد وإلى إبراهيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله أبي معاذ بأسماء الصدر الذي هو عمر الساعة كان على محمد صلى الله عليه وسلم في أبد عليه في اسمه كرا أعظم من ذلك الذي أمر واجبه من سنة الخلق وما يختار من ظهر ما يكتب فلا أقرأ من يتقين الذي كل من لغن بارعا رحمن فضل من يلقى كلامة من عن الصبر من القرآن وقرأها خصومة وصلاة كل مسلس وصلاة خصومة وكتب القطع مالك الملك إلى من جل عن قدر الحمد لله وعلى هدينا قطع على ما خطبنا قطعنا في القلب من ذلك يا هذا أفضل من الله قدرنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين